imaam kaaraange kër bi ñuy joxe tey bi ci jiitu mooy képp koo xam ne da ngaa bind juróom-ñaari ayatul kursi. waaw boo xam ne da nga koo rappet la ak tabar yadaa abi lahab. mooy ayat kursi ayat kursi boo bind xam nga ayat kursi benn aaya la waaye boo bindee ayat kursi bind tabat bindal ayat kursi bind tabat ba mat 7 fois. boo bëggee toppa njariñul vidéo yi duggal ci profil TikTok bi bës la ko YouTube bi daal di abonné boo nekkee Facebook da ngay dugg ci profilu page bi wàcc ci suuf bës lien YouTube bi daal di abonné. léegi nag imaam nga wut faaruk mbaam. loolu jafe na lu saaf. ak a yomb génn ci àll bi rek jëm njaay rek. ok mbaam yi de yaa ngi foofu gis nga foofu imaam ba tey naa ci joxe bala ma ko fàttee gis nga ko am góom boo xam ne mënut a wér. góomu robaale. góom robaale. waaw. boo xam ne mënut a wér. boo amee weewu mbaam bi nga lakk ko ba mu def doom. nga ko cee suy. day wér ba maasaloo ba dootoo xam ne fii. macha allah waaw kon jël faaru mbaam googu.